ak ñoom ñoo maase mais comme moom man yàlla dimbali na ma man may liggéey di def sama di dajale liggéey naa sax jànk pour def formation maquillage comme wàllu salon mën naa ci dara léegi ma dajale ba am sama 300,000 ma dem Dakar paas dem parce que man maa ngi ci sous région yi bëgguma wax région bi ñu may xàmmee maa ngi ci sous région yi léegi ma dajale ba yor xaalis dem Dakar dem formation bi ma defee formation ma ñëw sama néeg nag dafa yaatu ma divisé ko en 2 parties benn partie bi ma décoré ko def fa samay fauteuil ba mu rafet def ko salon macha allah nag nit ñi mun nañu si doon fu fees dell ci kër gi chaque jour fu ne la nit doon jógee di fi ñëw di def lisi macha allah kii sama doomu tante nag xam nga jigéen rek du bëgg moroomam di karaw c'est ça te fuñ doon dem sama yére la ñuy sol samay daal samay perruque sama lépp léegi gis nañ que ni kër gi macha allah yaa yi gën na yokk bari et tout léegi nag ñoom jalousie boobu mu ngi ci ñoom ba sama tante ci boppam mu ni day dem xew ni ma dafa am sa benn pochette bu doore ak sa saak boo xamante ne nii dafa ànd ak li may sol maa ko defaral jour boobu ba mu rafet ba kenn ko jox ko ni ko waajal parce que ñoom fu ñuy dem sama alal la ñuy jël léegi mu jël pochette bi ak dàll bi dem xew sa doomu tante bi la sama tante ci boppam sa tante ci boppam ok waa moo ci moom ak dàll ak pochette léegi bi ma ko abalee dàll bi ak pochette bi mu dem xew bi mu demee xew mu ñëw delloo ma ko mu denc ko ba yàlla def man aussi ma am benn femme bu ma doon solal sama xarit la aussi ma solal ko ba pare war a solo ànd ak moom dem ci xew bi ma jël daal boobu ma kaa baloon ak pochette bi ndax jour boobu li ma sol la doon àndal ma jël ko sol ko dem ci xew bi dem ba ñëw ma toog 4-5 jours waaw sama tànk yi ci la commencé di neewi ma ne xëy na li may taxaw li maquillage la waaw mu neewi ba yàgg muy xasan bi mu xasanee ba si yàgg mu futtu mel ni daal comme damay nelaw yow rek mel nañ ci sotti du daal jegeel téléphone bi ma chérie dégguñu la s'il te plaît ma ne bi ma solee bi ma toogee ay 4-5 jours tànk yi di neewi di xasan ma ne peut-être que toogaay bi ak maquillage yi xam naa loolu boo koy neewi waaw parce que da koy andi waa néewi da koy andi waa léegi nag muy commencé di xasan ba un jour muy xasan ma koy wokk ba tëdd nelaw yeewu mu mel ne dañ ci sotti ndox mu tàng sama ndey mu solu ndox ma ne waaw ñu ne na ndox si da koy def ndax da doon xasan ma dem hôpital ñu xotti ko génn ndox bi mais jour boobu sax génn na ci way sama ndey subhanallah sax génn na ci ma ne xëy na ndoxu siti la ñoom it ñu may defal traitement ndoxu siti may dem di defi samay soin di ñëw te mënuma bàyyi maquillage bi yooyu parce que ci laay dund ci laa yor sama bopp ak sama yaay aussi ndax moom nekku fi mi ngi fen beneen dëkk aussi may liggéey di koy yónnee léegi mu def loolu ma topp traitement yi waa hôpital topp ma rek may dem ñoom aussi suñu laajee su ma leen laajee man de sama tànk yi mu def ñu ne ma ndoxu siti la toppal traitement hôpital rek dina wér léegi puisque maa ngi def sama traitement teewul client yi ba tey ñu ngi gën a bari di ñëw maa ngi taxaw di forcé mu jigi dama defal benn tablier bu mag ndeysaan pour nga ciy toog pour ma ciy toog léegi client bi su ñëwee toog ci chaise bi bu carte bi mu mën ko defaral ndeysaan xam naa ñu ne lii kon kii ba tey affaire yi dese naa métti te booba li may yëg maa bis si man rek maa ko xam ay waay bul ma ne dañ la cee dolli laat leneen de wuy xaaral ma chérie xaaral ma expliquer parce que ni ngay expliquer kiiwul parce que sinon du ma mën a jàpp leen bàyyil ma expliquer ba fii s'il te plaît nga mën a nooyu tuuti parce que ni ngay waxee dafa métti ndeysaan massa moom mii nee na dafa nekk kër tantaam boobu nag doomu tantaam yi dañ koo teg bët parce que voilà entre jigéen comme ni may waxatee rek suñu jalousie ñun dafa mel ni xam naa yàlla bam ñuy sàkk daf ñu koo defaale ci ñun pourquoi je sais pas léegi nag nee na moom nag yàlla defal ko mu doon nitu wërsëg mu dencoon benn 300,000 mu jël ko comme moom dafa aay ci ay bopp ak yooyu voilà ci defar bopp mu jël ko jëndee ko matériel daal di néegam mu aménagé ko def ko genre salon daal
mu fay accueillir ay clientam jënd ay matériel am di fa def ko genre salon di létt di def ay mbir affaire bi nag di dox business bi di dox léegi ci noonu nag nee na moom ay cousine am cela veut dire doomu tantaam yeeg yooyu dañuy fu ñuy génn ay yërëm la ñuy jël parce que yàlla may na ko te comme soxorul da leen di abal ay yërëm ay dàllam ñu koy sol tranquillement comme si ñoom ñoo ko moom benn jour nag tantaam di dem xew tantaam ci ko ki mu nekk noonu ci kër googu léegi mu ne tantaam bi mu jël defar bopp tantaam bi maquillé ko defar ko ba mu bien tantaam ji yamu ci mu àbb ko dàll ak sac n'est-ce pas ma chérie waaw voilà mu àbb ko dàll ak saak mu aal ko dàll yoo xamante ne day ànd ak saag yi mu aal ko mu dem xew bi nee na ba tante ji demee xew bi nag ba mu ñëwee ba delloo ko dàll yi moom ci boppam damay résumé rek waxaat na ne am na benn xaritam bu fa ñëwoon di coiffer mais loolu yëpp c'est pas important moom nag ba mu solee dàll yu ko tantaam bi delloo noonu keroog nag nee na ci la gis tànk mi commencé di néewi comme d'habitude léttkat yi xam nañ ne booy létt d'habitude boo taxawee lu yàgg sa tànk yi day néewi loolu képp kuy léttkat xam nga ne da koy def moom nag mu jàpp ne peut-être affaire bi la coono gi la bàyyiwu ci xel sauf que ba mu yeewoo ci ëllëg si tànk yi da doon xasan ci xasan boobu tànk yi di xasan nag affaire bi commencé tànk yi mel ni lu ñu sotti diwlin bu tàng envoyé na ma ko effectivement noonu la mel affaire bi dem di sol ndox di def ay mbir daal tànk yi commencé di aggravé wu di gën a yokku moom comprendre mu dem hôpital ba mu demee hôpital nag ñu xar ko di def ay kii nee na jour ba ñu ko daggee noonu tànk bi nu mu futtee noonu et tout ça dem lu ne génn na fa ba sax ay sax génn na ci tànk bi pour vous dire tànk bi da doon dem di nëbi ji sax génnee nañ ko ci tànk bi léegi nag ci noonu nee na après moom docteur yi daal waxuñu ko ñu ne ko kii la dak infection la wala des trucs comme ça naan ko fajul rek dina tane fajul dina tane waxu docteur parce que voilà loolu rek lañ ko mën a wax sauf que nee na moom nag mu delluwaat ci këram mu ngi faju mais affaire yi ngay faju situation bi di gën a pire moom loolu lay dund ngay faju góom bi di gën a yokku nee na nag moom actuellement nii pareegul ci loolu ñun ñu ngi dee foofu pareeguñu nee na ba mu delluwaatee ci kër gi affaire bi ñooñu dañoo jàpp ne moom liñ ko def noonu métteegul méttit gi mu nekkee noonu nee na dafa jàpp ne ki ko def noonu dafa xool ne moom loolu defagu ko dara cela veut dire moom am na leneen lu muy waaj a expliqué waat lii loo xam ne def nañ la ko lu gën a pire lii peut-être mu ngi noonu ñëwal ma chérie c'est bon. léegi xam naa ñu gis que ne comme def nañ ma maa ngi faju di dem di ñëw. di liggéey dañ naan kon kii léegi mu wér. un jour kenn ci sama petite sœur yi xam nga ba tey comme ñaaw. waaw fàtte naa am na fu ma fàttee wax nee na moom ba mu ñibbee këram aussi nee na comme moom liggéey bi ci la yaakaar baal ma foofu dama ko fàtte comme liggéey bi ci la yaakaar pour boppam parce que amul ci ku mu wéeru ak tamit yi moom mooy jàppale yaayam mu ngi ca dëkk ba et tout ça wax dëgg yàlla lépp ci ndoddam la tegu muy forcé di continuer di liggéey malgré moom nee na da doon taxaw mujj gi taxaw bi arrangé tu ko parce que tànk yi après da doon métti mujj gi mu ut benn genre tabouret bu kii bu chaise bu kawe boo xam ne day ba mën a nekk ci hauteur client yi mën leen lett tranquillement te du ko andil problème mais mu ngi doon continuer di liggéey malgré que mu ngi doon souffrir voilà ma chérie loolu laa ci fàtte woon yokk ñëwal. léegi nag su ma lettee ba guddi bu ma tëddee duma nelaw ba fajar. ndeysaan teewul maa ngi continuer rek di liggéey. xam naa ñu gis que ni lii jaaduwul ndax kawas ñu ne lii tane na ndax dama ci doon sol kawas bëgguma sax di wan nit ñi que ne am naa métti. ndeysaan ma ci sol kawas léegi sama petite sœur bi kenn ci ñoom xam nga comme ñaawaguma njott que ni lii garabu olof la. duma duteeku ci ñoom. muy fóot un jour. mu ne ma comme sa tànk bi lay métti te gis naa que ni sa yére yi dañu xaw a tilim est-ce que doo génne yi nga xam ne moom ngay liggéeyee ci salon bi nga indi ma bàccaaleel la ko. ma ni ko mu ne ma waaw ma ni ko téema laa bañu solo dama bëggoon su baree ma fay fóotkat wala pressing bi fóot ko. mun ma génne li nga xam ne l'essentiel bi la rek ba ko ngay jox fóotkat insisté. ma ni comme lu baax la ci jublu naa ko jox. waaw mais bés yàlla def na ni man même fóotkat su ma lay jox sama yére sax. yàlla may na ma daal loo xam ne su ci manqué dama koy xam. ku nekk sa yére man su ma la joxoon téeméeri yére su ci benn manqué damay xam ne lii amul ci manqué. léegi ma jox ko mu mel ni jour boobu dama ko xam ma compter yére yi génne waale ñaari cuissard boole ko ci cuissard xàmmee naa leen bu baax lu bari moom laay sol. mu foot ba pare indil ma yére yi.
ma ne ko am na cuissard bi ci gën a ndaw am na bu ci ma ne ko non pourtant vérifié compte kii naa ko bi ma la koy jox xool naa ko bu baax cuissard bi peut-être que day laxasu ci sa yére yi ndax dafa ndaw comme ça dafa ndaw te noir la waaw mën na jaawaloo te doo ko xam mais affaire yooyu waa baax na dinaa ko xool ma ne ko waa mu dem ma ne peut-être te ma def erreur wala ma imaginer ne dama ko jox te joxuma ko bala may jug ma vérifier fi ma doon ranger cuissard yi ma xool gisuma ko te boobu dama ko xam ne ndax moom laa ci gën a bëgg moo ëpp lu ma koy sol léegi mu ne gisu ko laajaatuma ko tamit ndax bëgguma ko nit ku la defal lu baax footal la doo bëgg di ko sonal ci ay cuissard yooyu noonu waaw moom ci boppam moo toog ba quelques jours mu sangu bay soli ni ma laa diw cuissard bi ma daan laa doli ma ne ko ankay ma ne ko newoon naa la koy jox naa la ko xam naa danga ko bàyyiwul xel wala mu jaxasoo mun ma dafa jaxasoo woon ci bataan bi léegi laa yëkkati yére rek gis ko maa xam ne bokku ci sama yére ma ne naa laaj la ko ma ne ko dëgg la maa ba si gis nga suuf bi ma sanaatee cuissard boobu tànk yi ni mu mel nii sama fes yee ko raw sa taati sama fes yi waa sama taati xottu taati ba nga solee cuissard bi ma ko solee ba nelaw ci ba yeewu fes yi moo raw lal bi ma tëdd dafa mel ni dama kaa saw wi sama ndey ndox bu xeeñ xunnu xaw ma fu ndox bi jóge xaw ma ndoxu lan la ci àdduna futta neewi ci laa demaatee nag hôpital comme dama daan def sax di lett di toog ci table loolu laa mën a toog fi mu ne damay tëdd ci noonu li ma jotoon a denc ma ciy faju di dem hôpital di ñëw di dem hôpital ba ma mujj ma jeexal tàkk te hôpital mënuñu ne ma lii moo la daal su ma demee ñu defal ma suul ak yàgg tuuti gi ma commencé di jaay samay périg di jaay da sama billet yi nga xamante ne ni cher na ma koy jaay di faju di continuer faju hôpital mujj gi ma jeexal ba amatuma lu ma jaay si laa toogee parce que xam nga salon yi ñun dañuy daje ñu bari dañuy jógee ci sous région yi di ñëw dëgg la am ku ma benn femme boo xam ne yàlla dafa def ñu jubóo woon moom mi ngi jógee woon Casamance def seewal formation léegi parfois su musaana bañ a am fu mu fanaan sax man fi ma loosi moom Dakar samay kër mbokk lañ dama ko fa daan wax pour muy ñëw dafa nekk ba koroog muy am fu mu nekk yàlla dafa nga làkkat du fàtte kooku danaan gis may maquillé di dugal estati di def sama yëpp mu naa ma waa nii la de góorgóorlu dina baax léegi mu toog quelque temps gisul ma dugal dara estati xam nga sa nit rek bu gisee defoo estati day inquiété wu c'est vrai mu yëkkati téléphone am mu woo ma mun ma diw ma ne ko naam mu ne ma dama gis fan yi estati woo defoo dara dama foogoon sa danga connecté wul wala dara mbaa jàmm la ci laa ko expliqué li ma dal mu dem wax ko benn paa mu nekk ci gay soor foofu mu dem fa mu jox ma paa bi téléphone ma wax ko sama tur rek ak sama tur yaay laa la wax paa bi ni ma diw moo la def lii jaaj ci tur ak sant te diw moomu mooy sama tante bi mun ma sama tante ci boppam mu wax ma turam ak santam wax ma ni mu mel yëpp te même chose loolu la demee tur bi ni mu wax loolu la ak sant bi ak ni mu di sama tante bi doon noonu la ma wax mu ne ma te bi mu koy def doom bu jigéen la àndal diw sangam nii la tudd ak nii te diw boobu mooy sama sœur bi wala wax ni moomu doon photo sama kii waaw kooku ak sama tante bi ndekki ñoo ànd dem defi ko ba nii may waxee ak yow nii toog sax mënuma ko ba laaxi wallaahi taala mënuma toog te du benn place rek lay def à chaque fois nag ñu ngi ñëw di seet ndax gëstu naa ci wala déet léegi suñu laajtee rek dama naan leen maa ngi faju ñu ne ma moo ndox si nu la lay dikkee dina dañ loolu lañ may wax pare ca fii ma tëdd nag mën ma fee jug ma doon ñaan rek ku ma mën a dimbali lu ma mën a jëlee oto rek sama xarit bi nekk Casamance nee na man su ma ñëwee rek moom dina ma yóbbu ci paa bi ma faju man naa wér rek waaw déjà massa ci li la dal métti na torop man fu mu ne nii maa ngi imaginer ba pare ni nga rafetee nii lii dal la nii billaay xoolal sama dënn bi nii day jekki-jekki damay yeewu mais muuma ci saa si duma wax moo tax sama damay forcé di wax bu jigéen bi de boo ko gisee mu ngi xiis xaw ma ndax photo bii peut-être yàgg na man la xiis picc rafet set ndeysaan billaay nu ne la may dikkee man damay xëy des fois tànk bi bañ yenn saa loxo bi man daal xaw ma
te bu ma continuer nii ragal naa mën naa ci dee wala ah déet bul wax agum ay affaire de dee mënatuma la dox tëddoo mënatuma ko fi ne damay tëdd tëpp wuy ma chérie defal appel vidéo ma xool s'il te plaît